mbokk yi asalaamaaleykum mbokki àddina waaye asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk yi ànd ak seen bi di Géwël Noble TV dellusiwaat naa comme ni ma ko baaxoo di defee di ànd ak yéen ci émission bu am solo bi di waxtaanee dammeel yi ak teeñ yi waaye di waxtaan ci boor yi di waxtaanee mag ñu baax ñi nga xam ne doon nekk fii ci réew mi ak ci biti réew mbokk yi tey ki may waxtaanee kër Amadou Yàlla la gane jamono waaye ki may waxtaanee Kajoor la dëkk ki may waxtaanee nekk ko xam ni yàgg naa bañ di xeexal nit ku ñuul muy Lat Joor Ngoone Latir Jóob tey moom lan nar a waxtaanee ci dund ko am solo gi xam si ni moom Lat Joor dund ko fii ci réew mi waaye ba lu jee ñëw dañuy nuyu bu baax ak a jaajëfal mboolem ñi xam si di ñu ngi wéy di ànd ak ñun ci seen bi di Géwël Noble TV saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci kërum njëriñ gi waaye ci kërum solution gi ngeen ci baaxoo di àndal ndongal Serigne Massamba Diop Sam Mass Faye Géwël Noble communicateur traditionnel géwëlub Cheikh Massamba Diop Sam bala ñoo commencé émission bi tey ki nar a waxtaane mooy Lat Joor Ngoone Latir Jóob ci dund ko am solo di dund ko bëri njariñ waaye di dund ko xam ni mboolem ci réew mi war ngeen kenn waru koo ëmpale di lu am solo waaye ba leen ci ñëw dañu nii li ni ñaanal ñi jiitu ci yàlla saa borom yërëm leen ci xaar leen àjjana sama waajur góor yàlla na ko yàlla saa borom yërëm ci xaare ko àjjana maa ngi sàkku ci ñëpp ngeen ñaanal ko muy Baye Mbacke Faye di jàmbaar ci kër Cheikh Massamba ci noonu la ñuy di ñaanal bu baax ñu ne ci lali hôpital yàlla saa borom wéral leen fëgg seen bopp ban jug doxaat seen yitte ñi nekk ci kaso yi yàlla saa borom génn leen te bu leen génn yàlla bu leen yàlla dugalaat di ñaanal bu baax Cheikh Abdourahim yàlla saa borom yàggal ci wéral ko waaye di ñaanal Serigne Modou Moustapha Diop moom Serigne Moutada moom Cheikh Massamba sama wasila yàlla yàggal ko fi di ñaanal suñu waajur wu jigéen soxna Nogay Faye yàlla saa borom yàggal ko ba mu àggale yéene di jël nuyoo boobu nag teg ko ci loxol Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou Mariam mi suñu ménagère moom Serigne Bassirou moom Serigne Massamba Diop Sam Diop yàlla sa jàmm yàgg mbokk yi tey ki ni waxtaane mooy Lat Joor Ngoone Latir Jóob Lat Joor mu ngi gën a jamono ci kër Amadou Yàlla ci atum 1842 ci kër Amadou Yàlla nekkoon borom jom borom fit borom ngor borom fayda moom Lat Joor Ngoone Latir Joor Lat Joor Ngoone Latir moo ko jur ab sa ngoonun Aysata Fatim Penda Dameel la sukaabe mbokk yi maa ngi ci Lat Joor ba tey di ko bëri jom waaye ci ko bëri fit ak ngor di jàmbaar moom Lat Joor Ngoone Latir Jóob Lat Joor saa xewar soxna Mbay ma doon saa xewar Fatma mu ngoone bu xol songoñ wa ma gànn leel fay ba tey maa ngi ci Lat Joor Ngoone Latir Joor gànn ngoonoon njaan bargaadu géedoo géet njaadaan njaay aboo daar tey ki ni waxtaane mooy Lat Joor Ngoone Latir Joor indil na leen Lat Joor fi mu gën a jamono waaye indil na leen Lat Joor ci ay waajuram di ko xam si nii nag ku am solo dund ko am solo moom Lat Joor Ngoone Latir Joor waaye Lat Joor Ngoone Latir amoon na juróom benn fas yoo xam si nii ñoom la daan war bu daan xare ji di lu am solo moom Lat Joor Ngoone Latir Joor amoon na façon naa piccum néeg ak sa solub kaani ak liccum ba tey ñoo ngi ci fas yi Lat Joor Ngoone Latir di fas yoo xam ne nii wax nañ leen léegi ni Lat Joor fas yi nga xam ne gënoon ko ràññee ci fas yi Lat Joor mu ngi tolloon ci juróom benn fas léegi ni leen
indi leen piccum ak susulum kaani ak liccum ak fas yu naa maalaw nekk fas woo xam si nii jàmbaar la di fas wañ fi nga xam si ndey moom la Lat Joor Ngoone Latir Jóob waroon bi nga xam si nii moo ngi dem deqale di fas woo xam si nii yàgg naa ànd ak Lat Joor Ngoone Latir Jóob moom maalaw bu leen bëggee xam maalaw nan la mujjee bu leen bëggee xam kii di Lat Joor Ngoone Latir Jóob histoire Lat Joor mën ngeen a abonné ci seen bii di Géwal Noble TV te xaar émission bu am solo bi ci àggale bi ak seen bi di Géwal Noble TV ak Mass Faye Géwal Noble. Jalo jobe lay sagana malo gisul lay be lay sagana